bilaay kon xasida gi ñu bëgg a leeral si moo tudd fastaqimu lahumoo ba tey mook ay ji nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee woon xasida gu tedd gi di wa anna allaha bari'un min al musrikiina wa rasuluhu ba tey ci saar wub di suuratu tawba ca la nekk muy fastaqimu lahumoo inna allaha yuhibbul muttaqin dafa njëkk wax ne famastaqaamu lakum lu muy tekk mooy ay fama aqamu ala al ahdi maakum muy bokkaalikat yi kat maanaam fasuñu ak yéen kóllëre ànd ci ak yéen te mooy bañ a bokkaale yàlla kon nag yéen bu ngeen demee naan da ngeen fasanteeg ñoom kóllëre xam leen ne kóllëre gi ngeen fasanteeg ñoom mooy ragal yàlla te ñoom jàppuñu ko ñoom gan kóllëre lañ jàpp mooy waxtu wu ne dañuy bokkaale yàlla te loolu la yàlla gën a bañ yàlla ku koy bokkaale ku ne ak lu mu mën di doon rek ngay bokkaale yàlla diggal na la yow jullit bi nga daggantee kookee suñu borom na ne comme nag famastaqaamu lakum mooy saxuñu ci kóllëre gi ànd ak yéen mu ne kon nag yéen nag kon seen yoon bu mu nekk ci ñoom bu leen xaritoog ñoom fastaqimu lahumoo inna allaha yuhibbul muttaqiina kay na ngeen jub rek ndax yàlla kat bëgg na way ragal ñi yàlla te yàlla ku ko ragal ku ne du ko bokkaale ku ko ragal ku ne doo ko bokkaale moom borom bi subhaanahu wa taala kon baata fastaqimu lahumoo nga xam ne aw soññ la wu dal ci képp kuy julit nga xam ne nga dëkk ak nasaraan wala nga bokk moom benn dëkk wala ngeen dendi kër yépp ci yam suñu borom ak lay attention na nga moytu bu baax di fasanteeg ñoom kóllëre ndax su fekkoon ne kóllëre gi dëgg la duñ bokkaale yàlla waaye li lay xam ne kóllëre gi du dëgg mooy dañuy bokkaale yàlla waaw te ab jullit kii fasante moom kóllëre da nga ko war a génnee ci lépp luy lëndëm ak lu bon waaye ñii bi ngeen fasante ñoom kóllëre dañ leen di yóbbu sax ngeen di bokkaale yàlla waaye duñ leen dimbale kon loolu mooy fastaqimu lahumoo na ngeen jub yéen bu seen yoon nekk ci ñoom comme ñoom nangu ñee fas kóllëre ànd ak yéen bu leen fasante ñoom kóllëre loolu ba tey booy xool bokk yi jullit yu bëri dalante dal nga xam ne tey ndamoo xaritu tubaab moo la gënal yow ndamoo bokkaale kat moom na yor xaalis rek waaw diw daal maa ngi moom ñoo bokk laay nu mu doonee sama waaye nangam wallaay laasim te moom sax bigéewul la de loo ci xam moom bigéewul la waaye yaa ko bigéey lan nga ko toppee rafetu adduna ay saqaari fiha muy taar adduna kat waaw te loolu mbokk mi du dara mu ne bismillah sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira wasala yàlla julli allahu yàlla ala sayidina ci kaw sunu sangi muhammadin turam mooy muhammad wa ali ak ñoñëw sax bi ak sahabaam ya wasalama tama dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu wa ax naa nii maa ngi koy ñaan mu doyluloo ma ca moom anil muaadaati walis way noonee ña wa anil mukaabadati ak walis way jànkuwante gi way jànkuwante mooy ñi nga xam ne dañ koy sonal mooy ñu lakkale ñi rek wa anil mukaabadati walis way lakkale ñi mooy ñuy jànkuwante ak moom ko defee ne mu tëkkee ay ji fastaqimu lahumoo muy baata fastaqimu lahumoo googu suuratu tawba waxoon ñi nga xam ne ñooy julit ñi ngeen ñi bañ a fasante kóllëre bokkaalikat yi ndax buñ fasante ñoom kóllëre ñoom fasuñ kóllëre ga ndax benn buñ fasoon kóllëre ga danañ bàyyi bokkaali yàlla kon yéen na ngeen xam ne yéen a fasante ñoom kóllëre waaye ñoom fasuñ leen kóllëre seeni noonu lañ nit nag defe naa ne du xam ab noonam mu wóor na ko ne kii sam noonu la sa noonu yàlla ba noppi na nga koy def xarit di fasante moom kóllëre déedéet mu ne maa ngi tàmbali ci tur yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àddina tey aj yërëm ko soob ci àllaaxira yàlla maa ngi dagaan ci mu sax dàkk yi julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad yàlla julli ci waa këram ak sahabaam yi te dolli ko sëlmal yàlla maa ngi koy ñaan mu doyluloo ma ci moom képp kuy noonoo na dox sama digganteeg moom képp kuy lakkale kuy jànkuwante na dox sama digganteeg moom daal di indi fastaqimu lahumoo fastaqimu mooy na ngeen jub lahum ñeel leen ndax inna allaha yuhibbul muttaqiina yàlla bëgg na way ragal ñi yàlla kon nag ku ragal yàlla ku ne da nga war a jub kot ci istiqaama mboolem yu baax yëpp ñu ngi ci istiqaama boo xasee am istiqaama rek mooy yu baax yëpp daje na ci yow teytu njub yëpp lu baax lépp dana daje ci yow mu jël faaga ne farat ila xayri madratil ada wala ya ummuni asan aw man ada farat daw na ila xayri madrati daw jëm ci fudut di ma lor si ala ada samay noon wala ya ummuni te du ma jub du ma ko asan lenn luy lor aw man wala koo xamee ne xaddaa daf may noonu nee na daw na waqii samay noon te dootuñ ma lorati mukk mooy daw nañ sëri ma seeni lor itam sëri na ma lenn luy lor dootuma jublu man Sëñ Tuubaa wala koo xam ne def may noonu kon mucc na ci loolu daal ci gàttal mucc ci ay noonam ndax noonam yi ñoo ko bëggoon a lor suñ borom musal ko ci seen jëmm ya musal ko ci seeni làmmañ ya musal ko ci seen gàndaay ya intahat dana jublu ilaa si waa saati jëm ci fudu sama jëmm asaqaawatu texee di wanaxat dana jublu lii ci man saxaadatu texe ak texe wa ahuloo ak ñuñ texe nee ne sama jëmm ji li fi julu mooy texe mooy ak texe ak ñi texe maanaam koo gis mu topp ma nag ku texe la man texe naa ku ma topp ku texe la waaye amaana ku texee di doo ma jublu man it du ma texee di
maanaam dana jublu jëm ci furu sama jëmm ak texey di mooy ku texey di du ma jublu te man du ma texey di waaye itam wali saxaadatu wa ahluha naat mooy man tax naa ba noppi te ku ñëw ci man texe moo tax mu ngi koy firi sax ne saxaadati sama texe kutibat bi dees na ko ca lawhul mahfuus bi daa niha in ci lurut ak far bi xayri sakkin ci lurut benn sikk sàkk xenda man fa ka nga xamee ne bat moo këppu xit li noonu bi nga xam ne daf maa bañ te mooy borom bi subhaanahu wa taala nee na sama texe bind nañ ko ci lawhul mahfuus dootuñ ko effacé mukk duñ ko far bind nañ ko ci umul kitaab dootuñ ko far mukk te lii ma la wax kat sikk sàkk nekkul ci nekk loo xam ne damay sikk sàkk wala may jeexe jaaxa wala ñàkk maa leer daf maa wóor péng ne sama texe daw na ci alwak la yàlla ja ca mbaaxu yàlla te dootuñ ko far mukk yàlla mi nga xamee ne noonu bi ma doon sonnal ba tax ñu yóbbu ma ci tukki ba këppal na ma ko jéngal na ma ko tëjal na ma ko këppal na ma karkanam nga ca safara mu tàbbi safara tax mu ne bi xayri sakkin ci lu dul sikk sàkk xen na man fa yàlla ma nga xamee ne kabban moo këpp xit li sama noon mooy alag na sama noon ba tawfiqu haadin tawfiqu aji gindee ji nga xamee ne xaadahoo kooku wommatal na ma al ilhaamu ak déeyam ak inki walam lii jëmee ko ci man nee na qaidaani ñaari way wommatal lañ maa la nga xamee ne lahoo ñen na ko in bihaamu ak lëmu te mooy nëbbatu nee ne suñ borom mi tudd ak aji gindee ji moom yàlla de daf maa defal tawfiq ak ilham tawfiq mooy lépp looy wut loolu moo lay fekk si masalan boo bëggoon dara boo génnee sa kër sol sa dàll rek loolu mooy ñëw fekk si la loolu mooy tawfiq dégg nga lu am solo la yàlla na ko yàlla defal te defal leen ko bi jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam tawfiqu yàlla muy aji gindee ji kooku nga xam ne moom yàlla moo may defal ilham nga xam ne lu ma bëgg a xam moo ma koy ilham ma xam ko loo xam ne du bàyyi ko ci jibril di ñëw ci waaye yàlla moo la koy ilham léeg-léeg mu toqal ko sam xel léeg-léeg mu wax ko ci sam nopp nga di ko dégg ci waxtu wu ne nee na ñaari wooyu womatal lañ ma li nga xam ne dafa nëbboon nga xam ne kon li nëbbu yàlla moo ko koy ilham mu di ko xam li nëbbu yàlla moo ko koy defal tawfiq mu di ko xam moo tax ne tawfiqu haadi dëppalik aji gindee ji nga xamee ne xaadahoo kook dana wommat li jëmee ci man ilhamu ak ndéeyam mooy ilhamam inki walam ñee na ñaaram yooyu qaidaani ñaari way womatal lañ ma maa la nga xamee ne loxoo ñeel na ko in bihaamu ak lëm mooy lu nëbbutu daal tawfiqu yàlla moo ma koy womatal ma xam ko waaye ilhaamu yàlla moo ma koy womatal ma xam ko xaada womatal na li ñeel ma alxalimu yàlla mu di aji xam bi xel man xam-xam naafia bu di aji jëriñe waxaade womat na lii jëmee ci man almuhyi yàlla muy aji dundal ku ko neex nabaatan gàncax goo xam ne yaafiha aji dëgër la suñ borom mu di aji xam ji wommatal na ma xam-xam buy jëriñe xam-xam boo xam ne day jëriñe sëriñ bi amul xam-xam bu dul jëriñe xam-xam yi sëriñ Tuubaa lépp day jëriñe amul benn xam-xam buy lore wala muy gàññ wala buy alal nit ki yàlla muy aji dundal ku ko neex faat nee na moom wommatal gàncax goo xam ne waxtu wu ne day gën di dëgër di gën di màgg loolu yëpp xéewal yi ko borom defal ci wa ama bi ni ma tarabik faadis maanaam daal loo xam ne da koo tuddee gàncax buy dëgër rek waaye nekkul comme gàncax yi nga xam déedéet nekkul comme gàncax yi nga xam ne dañuy màgg nii rek déedéet la ko yàlla womat da koo niru la ak gàncax loo xam ne heure bu ne day gën di màgg di gën di jëm kaw dégg nga kon waxaada womatal na lii jëmee ci man almuhyi yàlla muy aji dundal ji na baatan gàncax yaafiha buy aji dëgër gàncax bu dëgër boo xam ne heure bu ne day gën di màgg di gën di dëgër suñu borom tabaaraka wa taala womatal na ma ko dana womatal lii jëmee ci man kun fa yëkkoon baata kun fa yëkkoon alxayra mboolem fu yiw mën a nekk waxa dana màng dayraa fu loor mën a nekk li si waa nax ye muy jëm ci fudul sama wàlla neat bii ñiy tuddee kun fa yëkkoon nga xam ne suñu borom ci la tënk ay dogalam nee na fu yiw mën a nekk kun fa yëkkoon moo ma koy indil sëriñ bi yàlla da ko may jëmi kun fa yëkkoon mu di ko doxal ay haajum yaquudu li kun fa yëkkoonu haaji min ka bila xiqdi wala tahaji kon fu mën a nekk rek kun fa yëkkoon moo ko koy indil waaye fu lor mën a nekk kun fa yëkkoon moo ko koy dàqal far na tawajjuhal asa jublug lor yi lii di jëm ci man allahu yàlla mooy ki ko far bi xari laa ilaha illallahu ci doolee laa ilaha illallahu la ko faree kattan gi nekk ci laa ilaha illallah kenn xamu nu mu toll nee na yàlla dafa jóge ci kattanug laa ilaha illallah lépp luy lor loo xam ne doon na ma jub rek suñu borom far ko loolu mooy lam waxoon mahat tawajjuhan nasarallahu liya bi laa ilaha illallahu nga xam ne kon yàlla mi ngi faree ci kattanam gii di laa ilaha illallahu nga xam ne benn nasaraan benn tubaab dootu ma jublu waaye ani jublu na ma al ensamu la gën a màgg fil kitaaba ci biir téeréem bi bi fat li baaxin ci ngëneelu aji des ji nga xamee ne saana dana ñoŋilee bii ci man kitaaba li nga xam ne mooy téeréem boobu di alquran nee na suñu borom ci biir téere bi di alquran ci la ma joxe siru ismulaay ahsam loolu mooy waajaane al ahsam mooy li gën a màgg mooy ismulaay ahsam nee na ci biir téere bi la ma ko joxe waaye nag nee na ngëneelam lu mu ma defal rek la waaye nekk loo xam ne maa ko faggu déedéet moom mi nga xam ne alquran de bu fi nekkee ba léegi ci man la ko yàlla di sàmmee man la ko yàlla di protéger man la ko yàlla di aaree loolu ku ne xam na ko daaray kaal moom defe naa ne Tuubaa rek la amul feneen defe naa ne bëgg alquran
foofu la yem bañ ko bu wutal ko kër goo xam ne dag naan fii mooy daaray kaamil nga xam ne alxuraan rek fay dugg ak mbindam gaa yu baax la isa talatu saa bu ma jàngee aayatan benn aaya fara dal di daw waqiit allah in ka ñu rëbb ko bi his bii moo kuréelam ba li xëyri nax wi jëm ci fudu sama wàll bil mu en ci kàttanug yàlla muy aji dimbalee képp ko am ndimbal nee na alxuraan saa bu ma ko tijjee di ko jàng di ko tartil di ko setantal nee na iblis bu mu ci jàngee benn aaya rek lu mel ni ma ne alif lam mim nga xam ne benn aaya la alif lam mim rek Sëñ Tuubaa nee na bu ne alif lam mim rek iblis danaan waqiit daw jëm waaye ànd ko njabootam nga daw jëm ci furut man waaye nag loolee na ngeen xam ne du sama kàttan de kàttanug yàlla muy aji dimbali ji kon nit ki day dem ba yore kàttanug yàlla doon ta mantu nekk yàlla waaye yàlla mooy mujj doon doomu aadama bi maanaam doomu aadama du nekk yàlla waaye yàlla day mujj doon doomu aadama bi laa yantahi déet di jublu lii ci man mukk abadan faw maasaa loo xam ne daf may naqari wala ye umu ni te du ma jublu mukk allasi koo xam ne asaa dana naqaral nee ne loo xam ne mën na ma métti di ma naqari dootuma jublu mukk kon loolu la muy tekk la mooy mucc na ci tukki mooy mbégte rek ci lay dund léegi te koo xam ne ba tey day naqaral kooku du ma jublu kon da nga cee dégg ne ku doon naqal jubloon na ko ca géej gi ndax li waral bu ko ci géej gi dañ ko doon naqaral képp dégg nga te ba mu demee ci géej gi gis na fa la ko doon naqar yi waaye lépp dafa muñ rek ci kàttanu boromam ba yàlla delloosi ko ba mu dellu si waat Sénégal hadaani yeeg na ma allahu yàlla fa inni man muxtadi dégg nga aji gindeeku laa wala ura te din may gis bi muxtadi koo xam ne aji jalgati la mooy ku dëng lil ji naa ne bekkere may tàbbi aljana nee na suñu borom gindi dama roof na ci man sekkire jub damaa jub kocc te mënatumaa dëng man Sëñ Tuubaa gu jub kocc laa te koo xam ne moom juboo mooy muxtadi buñ ko waxee mooy safaanu man li nga xam ne mooy xuddaa mooy njub janaatu haadi niiraanu haadi muxtar mooy ku jalgati mooy ku wàcc yoonu siraatal mustaqim allasiina yukasibuuna bi yawmi diin wa maa yukasibu bi ilaa kulli muhtadin asim mooy koo xam ne lim nekk lépp bàkkaar rek la ciy jëlee la ciy toggoo moo tamit wala du ma gis mukk bi muhtadi koo xam ne aji jalgati la leel jinaan bi rek may tabal jana dégg nga mahaana tawajjuha saxaa i jublug texee di ci man wala xedaa ak samay noon wala ulaaqi du ma dajeeg mukk man xalaa koo xam ne daf may bañ aw man a xadaa wala koo xam ne daf may noonee nee na texee di suñu borom dinne ko ci man dootuma jublu lu ñuy wax samay noon tubaab yi ma jël si woon yóbbu ma ci tukki ba suñu borom dàq na leen dootuñu ma jublu te man Sëñ Tuubaa koo xam ne daf may bañ wala mu may noone suñu borom musal na ma ci moom kon mooy suñu borom musal na ko ci lépp ci lépp nag mu tëjee xasida gi wa sahida li bi anni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi hamidun wa saakidun laka ala ma wahabta li fika wa fi kitabika al aziz wa fi nabiyika sallallahu taala alayhi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin moom yàlla seedel na lii ñeel ma bi anni ne man Sëñ Tuubaa ashhadu dana ma seede foo ne an naka luy mbir tey mbir laa ilaa amul benn buur ilallahu kudut yàlla wa ashhadu dana ma seede anna muhammadan naka muhammad rasulullah yonentub yàlla la sala yàlla na julli moom muhammad moomee allahu yàlla taala moom yàlla muy aji kawe yàlla na julli alayhi ci kawam wasalama tubasalmal ci moom wa bi Sëñ Tuubaa ba tey xaamidun aji sant la yàlla wa saakirun di ko cant ba tey lakk jëmee ci yow yàlla alama waxabta ci li nga xam ne may nga ko lii ñeel ma fii ka ci yow wa fii kitaabika ak sa téere bii nga xam ne alhasiisi téere bu tedd la wa fii nabiyika ak sa yonent bii salla yàlla na nga julle allah yow yàlla taala yow mi aji ko yow ali ci yonent bi wasalama ta nga dolli kóolu mu ne sun seedeel na ma maanaam man Sëñ Tuubaa seede naa ne moom rek yàlla waaw neen loolu moo ma ko seedeel nee ne yàlla moo ma seedeel na ma tawhid googu moom dafa roogal ci sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi ku ko xam rek tawhid la koy xamee moo tax mu ne maa ngi ñaan yàlla mu seedeel ma ne ma man seede naa ne yàlla rek mooy kii yàlla kon loolu ko waaye nag Muhammad du yàlla yonentu bi yàlla bu yàlla yónni ci ñëpp la rek yàlla itam loolu dama koy sant sama xol di ko sant samay cër ngir lan lim ma may ci boppam may ma ko ci alquran may ma ko ci yonent bi lii rek moo tax may seedal yàlla mu di ma seedal cant googu ma koy cant ci jëmmam ji di ko cant ci alquran di ko cant ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cant yëpp day delluwaat ci yàlla gi muy cant alquran gi muy cant yonent bi lépp day delluwaat ci borom subhanahu wa taala na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd ga amaa yi sifoon wala si lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju wasalaamun jàmm alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ko yàlla mosu yónni walhamdulillah melu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi léegi mu ne tudd naa sell suñu borom mi nga xam ne mooy borom tedd nga lépp luñ koy melal ci ay doom ak i jaaju maa ngi ko koy danoosel di ko sëril jàmm yàlla nekk ci mboolem ko yàlla mosu yónni melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bi léegi mu tàmbaliwaat geneen xasida mu ne ahonsu danaa muslu billaahi ci kàttanug yàlla mina saytaan ci saytaane arajim kada kuñ jàmm mu li sirmande yàlla
wa inni man insuha danaa ko muslul bi ka ci sa kattan wa suriyataha ak njabootam mina seytaane ci seytaane arajim kada kuñ jam muuli sér mandi yàlla rabbi yow sama borom ahonsu danaa muslu bi ka ci sa kattan min hamasaati sayaatiin ci jax-jaxa sayaatiin yi waa ahonsu danaa muslu bi ka ci sa kattan yow yàlla rabbi yow sama borom an yaxduroon ñoom seytaan yi wala ñuy teewe samay mbir mu ne maa ngi muslu ci kattan yàlla musal ma ci seytaane mi nga xam ne suñu borom da koo dax muuli sér mandeem nee na gannaaw loolu maa ngi muslu sama borom mu musal ma waaye nag musal samay njaboot ak samay sër yëpp ci saytaane maa ngi muslu ci yàlla musal ma ci jax-jaxa sayaatiin yi maa ngi muslu ci sama borom saytaane lépp lu may def bu mu ko teewee ba di ko fekke ba di ma jax-jaxal wala mu di ma yàqal ba bu may faata bu may bëgg a faatu bu mu teewee suñu mbiru mel ni ko ci geneen xasida goo xam ne da ko tënkee li nga xamee ne mooy wa yaahu ila an yuma nooruhu xasida gu ba tey